asalaamaaleykum bisimilah ci xibaar yi tey alxames la juróom-benni fan ci weeru mai atum 2021. su leen ba noppi li ci gën a fees bokk na ci Mbuur fi mu nekk ni tàng na lool soo demee Ndengler Nianing Sindia ak yeneen gox foofa féppay bax li ko waral mbirum suuf askan wi nag am na ci ñoo xam ne dañ njëkkati seen kàddu di ñaawlu yenn tool yoo xam ne jox nañ ko ay nit ñu koy exploité waaye am yeneen ñoo xam ne ca dëkk ba nee nañu loola ñooñu jot nañ seen tool ci anam yi nga xam ne moo gën lool moo xew Ndengler waaye boo demee ba fi nga xam ne mooy Nianing foofa moom nee nañ dafa am ab espace boo xamante ne nii kii di maire ba Maguette Sène daf ko bëgg a jël jëfandikoo ko ci leneen te askan wa ñoo ko moom Guy Marius Sagna nag démb moom ba mu fa demee may ñu ko woon wax xeex na sax am na xeexoo bu amoon foofa ba ñu xotti fa ay yëreem dañuy déglu ci biir xibaar yi ay kàddoom waaye itam kàddu ñi nga xamante ñoo ànd ak Maguette Sène ñoom wax nañ itam mbir yi naka la demee daañu dem itam ba fa li nga xam ne moom mooy Sindia foofa moom sàmmkat ya fi mu ne ñoo fa jaarootul taal li ko waral nag dañ doon def assemblée générale renouvellement am ñeneen ñu ñëw ne mbir yi teguñu ko ci yoon leerul dafa lëndëm nañu leeral lépp loolu nag tax sax gendarmerie ñëw fa ngir tas li nga xam ne mooy ndaje mi daan waadu itam ci li nga xam ne mooy fichier électoral muy fichier bi nga xam ne moom la ñu war a wotee waaye fichier bi muccul ayib ndax li ko waral dafa am ay mbir yuñ ci nemmeeku ay nit ñu dëkk Matam ñëw bindu Dakar loolu nag ñi nga xam ne ñoo ànd ak Mamadou Diop Decroix ñoo ko xamle muy waa FRN ñoom nag daka dem ñu ngi doon jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi ngir wax naka la ñu gisee rapport boobule suñ ci boolee xibaaru bitim réew ak Mohamed Ndour Jamil tàggat yaram asalaamaaleykum. yéen a ngi ci Mbour FM 96.5. dañuy door xibaar yi ci jafe-jafe yi nga xam ne nemmeeku nañ ko wala coow wala ay mbir fii ci département de Mbour ndax gis nañ ne daal fan yi yëpp ñu génn moom coow tàbbi na nag fii ci département bi bu dul suuf di mbirum liggéeykat wala yeneen ak yeneen waaye nag suuf si moom mooy li nga xam ne moo fi gën a tar ndax gis nañ ne ginnaaw Ndengler nga xam ne waa Jilaax yi ak askanu Ndengler ñoo ko doon xeex ci suuf si ñu jox Sedima Babacar Ngom ñu gis ne sax préfet département de Mbour dakkal na liggéey ba nga xam ne ñu ngi ko fa doon amal ca tool boobale ba jëmmi jamono ñu xool naka la ñuy réglé mbir mi gis nañ ne fii nga xam ne mooy Nianing itam coow am na fa loolu sax tax na Guy Marius Sagna ànd ak naatangoom yi nekk FRAPP demoon nemmeeku ji ñoom ñu nga xam ne mooy askan wi ci doon yëkkati seen kàddu di wax ne daal lii di meeru Malicounda li mu bëgg a def tegu ko ci yoon Guy Marius Sagna nag ba mu ci jógee daal jot nañoo xotti bu bam xeexoo amoon na fa seen dikk ak ña doon amal mbir mi ñu teew lay kàddoom. ñun waa FRAPP fépp fu ñu askanu Sénégal woowee mission la obligation la pour ñun ñu dem wuyu ci la ñu nangu ne dañuy dem déglu naxar ak mettitu suñu mbokk doomu Sénégal yi dëkk ci Nianing démb nag bi nit yi xamee ne ñun waa FRAPP dañuy ñëw Nianing ba tey ñi nga xam ne ñooy waa mairie bi ñi nga xam ne ñoom ñooy waa APR amuñu jàmm d'abord gendarmerie ñoo njëkk woo ki nga xam ne moom mooy Robert jiite jóg jot na kon ça veut dire que la gendarmerie était au courant xamoon na li xew et ñëpp xam nañ xarañ bi nga xam ne les services de renseignement de la gendarmerie xarañ nañ ko donc xamoon nañ li nar a am ak li war a am les partisans du maire Maguette Sène created with free version for non-commercial use. askanu Nianing dañ ko tuumal ne délinquant foncier la bandit foncier la voyou foncier la ces partisans depuis démb ñu ñuy menacé naan ñu du ngeen fi ñëw wala bu ngeen fi ñëwee di ngeen gis loo xam ne mosu leen ko gis ñun nag duñu ñoo xam ne dañ ñuy xoxatal moo tax ñun waa FRAPP on a averti ça fait des semaines ça fait des mois ne benn fii la ñu ndaw Ngadiaga foofu nga xam ne fa la am les puits de gaz en feu invité conférence de presse ñu dem fa ba ñibbi sous-préfet de la localité bu Ngadiaga woo ndaw yi ne leen la prochaine fois avant que waa FRAPP ak ñoom Guy Marius Sagna ngeen leen di invité ca Ngadiaga il faut l'autorisation de la sous-préfecture boobu la ñu commencé artu boobu la ñu commencé ne Sénégalais yi am na loo xam ne mu ngi raam ça risque d'être un danger ça commence sur le FRAPP mais ñun ñëpp parce que ñun waa FRAPP ay sénégalais lañu bu ñu nekkul sénégalais sax ay africains lañu luy ndeyu ñu ne am na localité ci Sénégal boo xam ne waa FRAPP wala waa Mbour Justice wala waa Jóg Jotna wala waa Y'en a marre amuñu fa accès donc ça veut dire que nous avions raison tey nag ñëw nañ ñu wàcc sur les lieux di visiter 18 hectares yi ñoom waa Jóg Jotna muy la partie digne de Nianing ñu ñuy expliquer faf les partisans du maire Maguette Sène
les camarades de Macky Sall ñëw daanu suñu kaw gis ngeen li nga xam ne moom la ñu def te lii mooy liñ ma def man waaye xëy na am na ñeneen ñoo xam ne def nañ leen la même chose ñu si bëri ci ñun dañoo gaañu donc xëppuñu suuf sànni ñu xeer saagañu dóor ñu toroxal ñu te loolu yëpp bi muy am gendarmerie mu ngi taxaw loolu moo ñu gën a tiital. mu nekkoon Guy Marius Sagna jiite FRAPP kuréel googu nga xamante ni dafay wax France dégage ñu wax ne nag moom dafa àndoon ak ay naataangoom kon doon ñëw di teewe si ndaje moo xamante ni ñi ëmb benn collectif la ñu ëmb ay nit yoo xamante ni ca Nianing lañ dëkk doon ñaawlu kon fukki hectare ak juróom-ñett yu nga xamante ni maire Maguette Sène daf ko jël jëfandikoo ci yeneen i anam te ñoom ànduñu si ñu jàpp ne kon faruñu seen i dàll foofa ca Nianing ñi nga xam ne nag ñoo ànd ak Maguette Sène ñoom itam dindi nañ tuuma ku ci mel ni ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Mbaye Mbeng la ñuy ciy déglu ay kàddoom. waaw li ñu ciy tontu mooy maanaam li ñu bëgg mooy ñun dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne nii bu ñuy wax commune de Malicounda ki ko jiite di le maire Maguette Sène ñu nekk ci doxalin boo xamante ne nii doxalin bu leer nañu la moom depuis démb moom Guy Marius Sagna depuis démb la commencé lancé ay ci pasam di ñu accuser d'amateurisme foncier. Corona suuf te moom fekkee dafa ne moom dëgg moo ko tax a jóg. nekk accusé te bi mu ñëwee kenn la dugg ñu ne ko kaay ñu jox la suñu document nga lire ko avant ngay tranché quoi que ce soit mu ne moom du ko jël comme moom du ko jël nag bu ko déglu benn parti bëgg ñoo yàq duñ ko nangu loolu la. xeex bi am na mais ñun ñëpp doon xeex parce que xeex bu amee doo ñëppay doolante loolu xeex bi am na parce que moom am na ñi nga xam ne ñoom ñoo fi moo jóg jot na ñoo ko fi indi ñoom ñoo ko ngemb indi ko bi ñu xeex ñoom sax ñoo commencé xeex bi. bi ñu commencé xeex bi nag comme moom tam mu ngi ànd ak ñoom bëgg a def ak ñoom partisan moo tax ñu xeex ak ñoom loolu la. est-ce que xeex bi tamit yéen ñi ngeen ko sekkal seen diggante yi ñaar kan moo ci am ndam. xam nga ay xeex bu am ndam moom amul solo xam nga li am. li taxoon ñoom ñuy ñaxtu ñoom am nañ ko wala yéen. non li tax non xam nga ñoom li ñuy ñaxtu ñun li ñuy ñaxtu ñoom intéressé wuñu xam nga ñun li ñu intéressé ñun li ñuy doxal te li ñuy doxal dañ ko dafa leer. te li ñuy leer man fi mu nekk nii donc y a tous les papiers qui sont là muy tous les conventions muy convention bi nga xam ne moom la commune bi am moom la commune bi am ak les partenaires yi nga xamante ne ñoom ñoo doon ànd tëgg projet bi ak convention yi ñu def ba nga xamante ne donc Malicounda dafay nekk ci capital bi à 10% convention yëpp mu ngi ak ñun kon nekkul loo xamante ne suuf suñu jaay la su fekkee c'est un projet yaakaar naa nag commune war na mën a am ay projet te nag maanaam projet yooyu nag bu ñu ko tëggee pay nag te suuf si man mii fi laa juddoo je suis né en 1972 fii laa si foog àll boobu ci fa fanaa ci te mais kenn mësu woon xalaat ne ñun population mën nañu ko jëriñoo mu ne kon nag gàcce ngalaama Maguette Sène mi nga xamante moom moo ko lijjanti dem directement ci wax monsieur le président ba mu accueillir ba mu alloué ko suuf si mu wax ak direction eaux et forêts ñu def ay accord yoo xamante ne moom la ñu waxoon léegi li ko téye woon nag du woon ci partenaire bi commune bi ak eaux et forêts ba léegi ñoo am ay yu ñu déggagul parce que commune bi dafa ne woon eaux et forêts dama jox 7 hectares pour jël les 18 hectares pour def si le projet bi nga xamante moom mooy projet tourisme bi ñu fa def loolu nag moo am ay lenteur par rapport ak eaux et forêts bi ñu ko proposé ñoom dañ ne ñoom bëgguñu foofu ñu ngeen di xool benn pour que ñoom ñu mën a libérer suuf si pour que mu mën a dox li fi am tey mooy loo xamante ne nii fekk dëkk bi stable nga bëgg ko déstabiliser ñun nag suñu dëkk lu nangu ko déstabiliser wax yëpp loolu la. mu nekkoon ki nga xam te moom mooy Assane Dia ñuy jéggalu kon Assane Dia moom moo yëkkati ay kàddu tontu ko nga xam ne mooy Guy Marius Sagna Assane Dia nag moom moo ànd ak ñi nga xam ne ni ñoom la ñu tuumaal muy waa kër Maguette Sène ba léegi feneen itam foo xam ne ma nga doon baax muy fi nga xam ne mooy Sindia foofa nag moom sàmmkat yi moom ñoo fa jaarawutul taal li ko waral dañ doon def assemblée générale yee salaat seen i kuréel falaat seen président ak ña ca topp ak ñeneen waaye daal mbir ma mujjul antu xeexoo la mujjee gendarmerie sax moo tas ndaje ma ñoom nag li ñu wax mooy ñi nga xam ne ñoo fa toog mbir yi teguñu ko ci yoon lu xewoon kii di Amadou Issa Ba moo ci indi ay kàddu ci micro Assane Dione. pëcc xoo parce que dañoo bëgg a imposer loo xam ne mënuñu ko comprendre ay nit nekk fii depuis 2005 ñu ne ñoom ñoo diite conseil national des éleveurs mosuñu def bilan. musuñu changé dara ñu ñëw tey biir département bi commencé nañ ko Thiès ne dañuy changé dañuy renouveler bureau loolu la ñu bañ parce que mënoo fee nekk ay at
boobu sax man mën naa rek xale laa ba léegi jóge wuñ fi changé wuñu dara bilan wuñu dara ñu ñëw tey ne dañuy imposé waat beneen bilan dañoo profité dem benn réunion bu ñu def à Kaolack choisir tànn ñenn ci ay éleveurs ñoo xam ne peut-être comprendre ñu wala mënuñu lire ñu changer statut ak règlement yi statut règlement yoo xam ne da leen di maintenir ici statut ak règlement yoo xam ne da leen di falaat loolu nag ñëpp nee nañ ñoo bañ ñun fii département de Mbour dem nañu sous préfecture gis nañ kilifa yëpp ñu ànd ak suñu coordonnateur Arouna Ba jiite mouvement collectif bi pour ñu bañ loolu bañ ko ba fi ñuy war a bañ a lii yëpp nan nga mën a tey comprendre nga ñu ne la département de Mbour 76 cartes livrées de lañ fi jaay ana jaaykatu pitax yi ana éleveur mbaam yi ana éleveur fas yi ana ñoom bokkuñu si élevage du nag rek élevage lépp la même kii éleve ay njombor éleveur la ñooñu nag mënoo leen disqualifier mënoo tànn say nit nga xool ñi lay votel nga dem jaay leen carte même njaayin boobu dañ koy xoolaat parce que 5000 francs bi ñuy jaayee 2000 francs yi dem national 1000 francs yi dem régional beneen 1000 francs yi dem départemental beneen 1000 francs yi dem communal ban commune fii tey moo xam ne xaalis boobu jot nañ ko xaalis boobu yëpp mu ngi seen i poos gisuñu fi somon ci ñoom seen kayit yi ñu yor Popenguine Diass Joal commune yu bëri nee naa la su élection bi ñu def Thiès 16 communes ñoo présenté wu si département bi xam nga loolu rafetul Sénégal kii li fi nekk si commune 16 communes mu ngi si département de Mbour nan ngay choisir juróom-benn rek ñooñu fal la. ñooñu fal la nga ne département bi jël nga. loolu xam nga ne rafetul. li ñu bëgg a d'abord mooy ñu saytu d'abord balaa parce que koo fi fal tamit te xooloo statut yi da ngay andiwaat problème. effectivement statut dool la ñuy saytu. xoolaat règlement intérieur yi nan lañ leen di fale ñoom ak bilan biñ fi def 18 ans ñu xoolaat ko doog a fal ku bees tax koo xam ne tilimul taxul. te feeg loolu amul yéen di ngeen. feeg foo amul ñu ngi fiy taxaw ba jant bi fenk duñ fi changé yota wax nañ ko préfet wax nañ ko sunuy sous-préfet yëpp wax nañ ko inspecteur de l'élevage wax nañ ko autorité yëpp ñu ngi concerné. mu nekkoon Amadou Issa Ba doon addu ci micro Assane Dione doon wax kon lënt yi nga xam ne moo nekk ci kuréelu bi ëmb sàmmkat yooyu la Sénégal nag moom falu moom mën nañ ko lool waaye nag folleeku mooy seen problème ku ci xas ba toog ci nguur dootoo bëgg a jóge foofu waaye nag ay renouvellement moom dañ ko war di def ndax loolu dafa bokk ci démocratie kuréel bu nekk dañ ko war di yeesal jamono ju nekk ba léegi ci fànn boobu sax ki nga xam ne nag moom moo fa nekk jamono yi njiit muy Ismaïla Sow yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci tontu kooku nga xam ne moom lañ ko tuumaa ñu déglu ko. dafa am tey ay nit ñoo xam ne ñi ñu ngi bokk ci benn organisation bu ñu tudd Salib et Yawara en pulaar ñu ngi dëkk Kër Mbay Danayir dégg nga ci village yooyu après bon kenn su benn waay moo leen organise et ñooñu aussi dafa am ñu leen dicté pour que nañu perturber suñu assemblée générale ñooñu ñoo ñëw ba ñu ñëwee ñu commencé aussi réagir perturber di wax aussi que force sécurité et de défense ñëw ñu ñaan ñu ne nañu renvoyer pour que ñoom après ñu bind leen ñoom ñu jël disposition pour que ñu ñëw ñu sécuriser aussi les électeurs pour que ñu def élection d'une manière tranquille bon donc loolu rek la mais du leneen li des aussi li ñu wax mooy jënd livret éleveur ñoom duñu membre mais sont des éleveurs parce que ñoom ñoo ko buggul depuis 2015 ñu la livret éleveur génn wax nañu ko ci rajo yi wax ko ci télé yi bind ko ci journaux yi def ko ci réseaux sociaux yi mais aussi organiser ay rencontres pour jox nit ñi information sensibilisation pour que ku bëgg jëndamu jënd parce que livret bi aussi nekkul mbiru politique pour organisation la te organisation aussi ki ci bokk dafa am volonté personnelle boo xam ne bii moom ngay def pour que nga ñëw bokk ci organisation bi parce que am na ñeneen ñoo xam ni dañoo bokk organisation ñoom dañu doon wax ne maison des éleveurs du dara du ñu jënd livret éleveur parce que loolu du tus kon ñooñu mënoo leen forcer dégg nga am na ci ñoo xamante ne ñi tey commencé nañu ñëw ñu wax naan dañuy jënd mais kuy informer nga mën a wax nit ñi mais mënoo dem aussi ngay négocier di naxanteeg nit ñi pour que nañu ñëw ñu jënd livret. tenir ko le 15 avril. beneen bi ci topp mooy ñu ne bu ñuy renouveler aussi le département dafa am beneen raison boo xamante ne bii boobu moom mooy ñëw mu superviser man Fatick la ñu affecté woon Thiès kooku moo ñu superviser ñu renouveler Bourki Dembu Thiès
y a pas de problème dem bu ñu renouveler Tivaouane amul benn problème tey ñu ñëw Mbour mais li xew fii mu xew fii loolu aussi ñu delluwaat ci autorité yi pour jël suñu disposition parce que noonu organisation bu autonome la bu libre la bu privé la boo xam ne bi du public du parent public du état du leneen. voilà non ñun renouveler suñu organisation ñu jublu ci liggéey loolu rek moom mooy suñu souci du leneen. ñun taluñu wax taluñu coow taluñu leneen ay contestation yi du suñu affaire parce que ñun ku ñëw ci liggéey nga ñuy fekk boo ñëwee suñu bureau aussi da nga fekk bilan yëpp loolu ubbil nañu ko. mu nekkoon Ismaïla Sow jiite éleveur yi nga xam ne ñoo nekk ci réewu Sénégal Ismaïla Sow moom nag yàgg na lool ci kuréel gi ndax ñun ñii sax ba ñu nekkee ay xale di liggéey ci wàllu journalisme di dem sur le terrain moom lañu daan dajeel moom lañu daan jox suñuy micro muy wax ak ñun kon nag mel ni yàgg na lool ci boppu kuréel googule lu mu néew def na fa lu ëpp ñaar fukki at ba léegi ci wàllu xibaar dañuy wax ci tolluwaayu mbas mi bala ñoo jox Mohamed Ndour Diame ci xibaaru bitim réew ci junniy nit ak ñaar fukk ak juróom-ñeent ñu jéglu dafa mel ni xibaar yi dafa mel ne koor gee ma jàpp nag tey dama koy faral di sànni xeer ki nga xam ci moom mooy di jëppa ko waaye tey ji moom mel na ni li nga xamante ne ni moom mooy Mohamed mooy xibaar yi des na ndax waaye ñu jeexal ak li nga xamante moom mooy mbas mi soog a ñëw ci li nga xam ne mooy fichier électoral bi ci junni nit ak ñaar fukk ak juróom-ñeent yoo xam ne xool nañ seen wér-gu-yaram fanweeri ak ñeent ñoo am mbas mi fukki ak juróom-ñaar dañoo jaxase woon ak ñoom fukki ak juróom-ñaar yeneen yi ñoom ay xamuñu fan lañ ko jëlee am na nag ñeent fukki nit ak juróom-ñeent yoo xamante ne nii ñoom wér nañu ba ñibbi seeni kër am na ci juróom-ñeent nag yoo xam ne ñu ngi ci diggante dund ak dee am na nag ñaar ñoo xam ne faatu nañ bi mbas mi nekkee duggee ci biir réew mi ak léegi am na ñeenti fukki junni ak juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom yoo xam ne am nañ feebar bi jàngoro ji am na ci nag fanweeri junni ak juróom-ñeent ak ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom yoo xam ne wér nañu junni nit ak fukk ak junni nit ak téeméer ak fukk ak juróom-benn ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan ci mbas mi am na ci nag téeméeri nit ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn yoo xam ne ñu ngi leen di faj ci bërëbu fajukaay wala seeni kër nee nañu nag itam bañ tàmbalee ñàkk yi ak léegi am na téeméeri junni ak ñaar fukk ak benn yu toftal juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett yoo xam ne jot nañ leen ñàkk fii ci réewu Sénégal dañuy àddu ci kanam tuuti ci li des ci xibaar yi. yéen a ngi ci Mbour FM 96.5. mbirum fichier électoral bi la ñuy àddu maa ngi ko doon junj ci bopp bi am na ñi nga xam ne ñoom ñooy waa FRN ñoom ci seen wàllu bopp nag ñu ngi doon daje démb ak taskatu xibaar yi di ñaawlu li nga xamante moom lañ nemmeeku ci fichier bi ndax ñu ngi doon wax ci fan yi la ñu génn ci yenn taskatu ci yenn bërëbu xibaar yi naan fichier bi jaar na yoon amul benn problème waaye nag dafa mel ni loola moom amut parce que fichier bi ñii nga xam ne kat ñoom ñoo ànd ak Mamadou Diop Decroix nekk ci kujje politique bi nee nañ fichier bi am na ay jafe-jafe ñu teewlu seeni kàddu. defe naa ne li sama jarbaat Adjuma Sow wax ci tubaab leeral na ne Sénégal amatul fichier électoral bu nit mën a wóolu pour dem ci voter loolu nag dañu ko bëgg a leeral ba mu leer ci boppi sénégalais yépp opposition bi itteem mooy bu jotee ka sénégalais yi tànn mën a toog ak ku mënti doon loolu moo yëkkati opposition Sénégal bu ñu wotee ba jant so ñu wàññi ku ëpple mën a toog loolu lañ bëgg ndax loolu mooy jàmm ci réew mi mu mel ni nag gëstu bi nga xam ne boroom xam-xam yu xereñ yi ñu tànnoon pour ñu càmbar mbiru fichier électoral bi ba ñu ko gëstoo ba def rapport boobee lanu leen di bëgg a jox nun ni nu ko gisee mooy tomb bu njëkk bi am na ci li ñu wax li ñu gis ñoom li ñu gis
juróomi téeméeri junni nit ak fukki junni nit ak juróomi junni 515 645 personnes électeurs yoo xam ne nee nañu dañoo maanaam toxu ci wote bi dañ doon wotee fii ginnaaw bi ñu tànn ne dañuy wotee fële loolu yoon maye na ko yaa ngi doon wotee ndakaaru ba yàgg nga ne léegi wotee wutuma ndakaaru foo nga lim bi laay wotee mbaa mbadaxul loolu yoon wane maye na ko waaye dañoo gis ne loolu de ñaare daawut bari waaye bi yoon moom toll na ci juróomi téeméeri junniy nit ak fukki junni ak juróom. mu nekkoon Mamadou Diop Decroix bokk ci fi nga xamante mooy kuréel gi ëmb ñi nekk ci langue ci politique bi nes ki si ñu tàgg ñu dalal kii di Mohamed Ndour Djamil ci bitim réew. Mohamed nuyu nañ la. fay nañ la Issa Dior. dañuy doo xibaar bitim réew yi ak ca France mel na ni day fi mu nekk nii jël nañ benn doomam muy Olivier Dubois teg ko loxo fële ca Sahel. ginnaaw ci weerum octobre atum 2020 bi nga xam ne nag bàyyi woon nañ kii di Sophie Petronet démb nag ci àllarba bi ki taskatu xibaar bi di Olivier Dubois daal di siiwal benn vidéo ci réseaux sociaux yi xam le ne mu ngi ci loxoy way fuppi di jihadis yi bokk foofu nag ca Al-Qaïda ci ndorteelu weerum avril lañ ko jàppe woon fale rek ca Gao foofu ca Mali loolu nag daal di indi ab laaj ñu samp ko jëmale ko rek ci kaarang gi nga xam ne nag doomu France yi war nañ koo am ci biir Sahel donte France moomu sax mu ngi indi ay soldaaram ànd ak ñi nga xam ne ñoo nekk fii juróomi réew yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sahel ngir rek xeex jihadis yi nga xam ne dañoo ànd ak ñi nga xam ne itam ñoom ñoo am ay ngànnaay di xeex wala ñuy songu sax ñi nga xam ne ñoo dëkk ci biir gox yi nga xam ne ñu ngi ci biir Sahel. muy lu doy waar Nigéria moom fépp ya xale yi ñu jàppoon di ay étudiants toll ci 26 bàyyi nañ leen. 26 yi desoon nag ci fanweer ak juróom-ñeent yi ñu jàppoon ci fukki fan ak benn ci weerum mars ci seen université ya foofu ca Nigéria xamle nañ ne rek bàyyi nañ leen nag démb ki ko xamle mooy Samuel Aruma nekk benn kilifa nga xam ne nag bokk na ci benn kilifa goo xam ne mu nga foofu ca état Kaduna ñu fàttali ne rek fukki étudiants yi ñuy njëkk a bàyyi nag ñi leen jàppale woon rek mooy ñi nga xam ne ñooy waa l'armée bi ngir ñu mun a delluwaat ci seen i mbokk benn ci ay bés ginnaaw bi nga xam ne rek cong boobu amoon na ci université ba. Uganda la ñuy jubal daal ne koy daan ñaar fukk at ak juróom loolu nag liñ koy toppee rek mooy crime de guerre et crime contre l'humanité maanaam xeetu ñaawte fi nga xam ne moom de ko doon def jëmale ko rek ci doomu aadama yi suñ sukkandiko itam ci ONU moom kuréel googu nga xam ne moom moo ko jiite faat na lu toll ci téeméeri junni doomu aadama daal di yóbbu itam lu toll ci juróom-benn fukki junni xale. ñu jeexal ak fi nga xam ne mooy Afrique du Sud foofa moom ñoo ngi fay xeex bu baax guerre ndax ka nga xam ne mooy secrétaire général ANC di parti ba nga xam ne moo yor njiit réew ma kooka tekki nañ domba tànkam. Aïs Magouchoul lay wuyoo moom nag bokk ci kilifa yi nga xam ne ñu ngi bokk ci congrès national africain bokk ca nguur ga foofu ca Afrique du Sud li tax ñu daal di ndombal tànkam nag mooy wàllum guerre bi nga xam ne ñu ngi ko fay yàgg di xeex muy ndamu ki nga xam ne nag mooy Cyril Ramaphosa ndax yàgg na leen topp ci li jëm ci wàllum guerre di leen ci topp waaye itam di dànkaafu ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk mu doon li nga xam ne itam moo gën ci seen parti boobu nga xam ne itam yàgg mun nañ ne sax parti boo xam ne dafa tas lay ci jamono yi Issa Dior li mu nekkoon xibaaru bi. ñu sant la gërëm la Mohamed Ndour Djamil est-ce que si ñëw ngeen ci tàggat yaram.
dañ koy door ci ndimbalu Assane Dione ak kàddu yi nga xam ne fédération sénégalaise bu football yëkkati na ko wax ne kat taskatu xibaar dañoo gaaw a wax rek waaye mënoon nañoo bàyyi ndax stade Lat Dior bu Thiès naam kaaf nee na homologué wuñ ko waaye nag am na ay liggéey yoo xam ne suñ ko ci defee amaana danañ leen delloowaat li nga xamante ni moom mooy autorisation ngir ñu fay amal seeni match rawatina pour éliminatoire Qatar 2022 bi ñu laaj nag lu tax ñoom ñu xibaar boobu bëgguñu mu siiw ndax ñoom am nañ ci responsabilité muy ñi ngànk football bi fii ci réewu Sénégal ñu wax ne li nga xam ci rek moom mooy match yi war a am ci Ligue des champions européenne dañuy wax xam ngeen ne Paris Saint-Germain waa Manchester City ñoo leen daan 2-0 dara ñu wax ne nag ñoom qualifié nañ kon muy citizen yi dinañ jàkkaarloo ak waa Chelsea mi nga xam ne dafa daan démb Real de Madrid match bi nag xam naa ne dina am du yàgg mbokk yi foofu la ñu am ak yéen ci xibaar yi. ñu sant leen gërëm leen ci àddu bi ndawaadu ngeen di teewlu jégglu ci ñàkk leen a mën a fàttali liñ fi jotoon faram fàccee ndax waxtu bi moo nu xocc sant di jëpako mi nga xam ne moo nekkoon ci xarala gi gërëm Mohamed Ndour Diamine mi nekkoon ci togg gi mbokk yi gërëm nañ leen yéen itam ci teewlu gi ngeen doon teewlu xibaar yi fii ci Mbour FM TV 96.5 ñaanal leen kendalu jàmm ndogu jàmm ak salaam di leen jox suba incha allah dajewaat ci kàttanu yàlla sunu borom asalaamaaleykum